Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني عيسى بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm mbokk yi nag tey ñu ngi ci bisub Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké nekkoon ñaareelu xalif Serigne Touba Cheikhul Khadim mu gane àdduna ci weeru tedd wi di weeru rajab di weer woo xam ne ngëneel yu bare bari moo ci am ci lislaam ay xew-xew yu bari it macha allah xew ci sunu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadul Fadal daal di ci gane àdduna jàmbaar ji nga xam ne moom la fi yàlla teg tey di koo xam ne ñëpp naw nañu ko ci néew ay waxam waaye ay jëfam yu rëy muy Serigne Abol Baraka Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ngi ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér mu koy dundal woote bis bi ginnaaw bu mu ci amee ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ba tax na fépp foo dem ci kër njabootu Serigne Fallilou gi ñoo ngi koy dundal fii nga xam ne nag jamono ji ñu waxee yéen moom la ñuy yëkkatee sunu kàddu noo ngi ci kër jàmbaar joo xam ne mu ngi nii ngeen di jàkkaarlool yaakaar naa image am miin ngeen ko waaye maamam nit def lu nekk ci diggam ak ku tedd ki Serigne Touba ca jamono yi nga xam ne dëgg néewoon na jamono yooyu tubaab bi not na ñi fi nekkoon ñëpp taxawoon ngir gàllankoor Serigne bi gannaaw ba nga xam ne lu mat juróom-ñetti at tubaab bi jëlee na fi ku tedd ki Serigne Touba yóbbu ko fu nekk te Serigne bi rek mooy fi mu mooy taxaw ci dëggug yàlla gi ngir feeñal li nga xam ne moom moo di l'islam gannaaw ba mu ñibbisee nag 1902 ca la noon yi wëlbati ko waat gàllankoor ngir bëggaat tubaab bi tegaat Serigne bi loxo ba taxoon na ñu tuuma yu rëy tuumaal ko tuuma yu rëy yooyu nga xam ne tuuma yàgg na fi waaye nag ka nga xam ne nag moo teggi tuuma jooju mooy maami jëmm ji muy Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf mu nekk koo xam ne ba muy seereem yooyu ci sëriñ bi ñam fa nekk ndooloon di ay moroomi ceddo ca jamono jooju di ko wax ne ko daa jàngul moo tax muy seere lii muy seere mu ne leen da ngeen naan jànguma tubaab waaye jàng naa ñett yii mooy jàng naa ngor jàng naa doylu waaye jàng naa nu ñu yore réew yaakaar naa ne seere yooyu rëy na ba mu ko seeree ba noppit la nga xam ne moom lañ gënoon a fonk ci jamono jooju tubaab ba nga xam ne moo nekkoon commandant Merlin wax ne ko nag lan ngay dëggalee sa seere yii jamono jooju manto nekkoon na loo xam ne bokkoon na ci li gën a kawe mu daal di summi manto mi teg ci taabal ji seeree ko loolu nga xam ne moom la waxal ku tedd ki Serigne Touba lañ ko doon wax ne ko dafa wut ay ngànnaay def ko Daaru Marnaan ngir war a jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di tubaab bi kon nag macha allah bi mu bokkee foofu ba noppi ngor googu ak dignité googu ak li nga xam ne moom mooy doylu googu ak li nga xam ne mooy bëgg réewam ak li nga xam ne it noonu la maamam taxawoo woon Serigne bi moom mi ngi ko taxawee ci wetu njabootu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ñuy waxee ak yéen li firndeel loolu sëtub Serigne Touba mi ngi nii toog muy soxna May Mbacké moom Serigne Abol Baraka Mbacké kon nag ginnaaw bi nga xam ne it soxna May mii Serigne Abol Baraka Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal dénk na ko mu yore ko macha allah ñi nga ànd bu rafet tey jii moom it moo tax yàgg na koo dundal waaye gën na koo dundal it ci bisub maamam yi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadal kon sëñ Aroona du ñu def lu dul rek jébbal la kàddu gi. naaw bi ñu sant Serigne Touba sant suñu xalifa sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ñu ngi sant sëñ Abo mi nga xam ne tey jii moo fi sëñ Fallou Mbacké ñun dey taalibe lañu te wax nga ko waa kër Buur Sine lañu njabootu Buur Sine lañu bokk ni ñu ko waxee sax Serigne Touba ak Buur Sine li leen njëkk boole mooy ci seeni maam muy maam Maram ak Buur Sine Famak muy Buur Sine yi nga xam ne
ñoo fekkandikoo ak ay maamu Serigne Touba la leen boole nag mooy Buur Siin ay juróom dafa réeroon ay nagam mu koy wër ci àll bi ba dugg Mbàkke Kajoor mu toog ci penc bi di noppaleku ñu ñëw ne maam Maram kat am na ay gan yoo xam ne ñu nga ca penc ba te ay nit yu baax la ñu nuroo ay kilifa la ñu nuroo mu jël ab njabootam ñu dem ca penc ba fekk fa Buur Siin mu yóbbu ko këram dalal ko jox ko ndox jox ko mu xewlu barkeelu ba noppi tamit yabal ko fi nga xam ne moom la waxoon ne moom la gisoon ne su fa demee dina fa fekk ay juróom ñi ba Buur Siin demee ba gis juróom ñi dafa dellu si waat Mbàkke Kajoor nekkat tuma tànk yi sant la waaye dañ lay ñaan nga gane si ñu jaxaw nga gane si ñu siin maam Maram ne ko nangul naa la ko ñu toog ab diir moom tamit mu def délégation ñëw siin gane si Buur Siin Buur Siin tamit defal ko teraanga yi mu am teraanga yi defal kilifa ba teraanga yi noppee ba maam Maram war a waññeeku Buur Siin ne ko ah am naa fi ab soxna soo xam ne moom moo war a indi ki nga xam ne moo may doon nekk fi Buur Siin waaye nag yàlla dafa def mënul am doom maam Maram jër ab leket ñu defal ko ci ndox mu ñaan ci li mu ciy ñaan ne ko demal jox ko soxna si mu jox ko soxna si naan ko ba maam Maram demee ñu teg ci ab diir mu am ab gan ci biiram maanaam mu ëmb doom jooju ba mu juddoo Buur Siin ne dañ koy tuddee maam Maram waaye comme ñoom ceddo yi séeréer yi maam Maram bi jàppuñu ko woon Mbàkke bi lañu jàppoon ñu tuddee ko Mbàkke Juuf loolu ci jamono maam Maram la amoon na buur boo xam ne bàyyi moo seqoon teraanga Buur Siin boo xam ne bàyyi moo seqoon teraanga ak maam Maram doomam ji nga xam ne moo ko doon a nekk Buur Siin Mbàkke Juuf lañ ko tudde mooy Mbàkke Juuf bi ngay dégg am na Mbàkke Njaay sax ndax moom ay am na ay nijaay yoo xam ne am na ay jarbaat yoo xam ne ñoom tamit moom lañ ko tuddee mu nekk Mbàkke Njaay Mbàkke Njaay Mbàkke Juuf yooyu ñoo jiitu xamante Sëriñ Tuubaa ak Buur Siin Kumba Ndoofeen Fadeb bon famille yu yàgg jaxasoo la ñu woon te jaxasoo yooyu yëpp ci ay teraanga lañ ko defoon moo tax seede Buur Siin bi loo xam ne dafa nekk dans le hasard Buur Siin moo topp kóllëre maam ya dekkil ko ci jàppale ki nga xam ne yaakaar naa ne moom maamam moo taxoon moom ci boppam Buur Siin mu nekk ndax Mbàkke Juuf boobu maam la ci Buur Siin kon noonu la mag yi toppante woon ba Buur Siin keroog bi nga xamee ne tubaab bi ñëw na def accusation yu garaaw yooyu ci Serigne Touba mu jaayanteeg léppam dem bureau Ndar fekk fa 84 chefs coutumiers chefs religieux ay notables du Sénégal ñëpp ba leen tubaab bi laajee ndax Serigne Touba day fexe jihaad ñi ci mànduwul ñëpp
dañu ànd ak tubaab bi ne day fexe jaar loolu moo taxoon ñu koy visite lu ndax yaakaar naa ne chef coutumier yooyu chef religieux yooyu yëpp suñu seedeloon ne Serigne Touba xamul lu dul téere ak julli wax dëgg yàlla tubaab bi du déplacé waaye ñoom ñëpp dañu mànkoo woon ànd ak tubaab bi ci li mu jàppoon ba tubaab bi def ay mission yoo xam ne dañu waroon a ñëw di visite lu këru Daaru Marnaan boobu ndax dañ ko ne woon ay fetal la nga fa woon loolu beneen xisa la boo xam ne histoire bi ni mu demee ba ñu egsi foofu tamit lu gudd la waaye ba Buur Siin tegee mantoom ci bureau borom Ndar ne ko manteau bi rek a dox suma diggante ak yow ci àdduna teg naa ci muy suma teraanga teg naa ci suufuf Siin teg naa ci njaboot bi ma am Siin ci lii ma lay seddeel ne kii ngeen di topp jiiñ yi ngeen koy jiiñ amu ko lu dul téere ak topp yàllaam boobu defu ko te soo leen demee kër ga tamit doo leen fa fekk lu dul ay téere ak warga tubaab bi na ko waaw def nga sa déposition jël nañ ko waaye dinañ fa yónnee délégation bu visite lu kër ga te délégation boo xam ne mbaaxaan nii di doomu Lat Joor moom moo ko waroon a jiite waaye bi ñu laata ñëw le 13 Buur Siin ñëw na Daaru Marnaan fekk fa Serigne Touba ci këram googu nekk Daaru Marnaan ci pénc bi ne ko man de dama la seedeel ne la lu dul yàlla topp yàlla julli ak jàng alxuraan nekkul sa kër gi te dama xam suma mbokk ceddo yi mun nañ tëdd ba guddi ñu jaar ci ginnaaw suul si sa kër gi ay gànnaay yoo xam ne tubaab bi su ñëwee visite lu ko ba gis ko la ma seede woon yëpp daf may daan ma bëggoon nga may ma man ak su may wanaat ñu ceinturé kër gi maanaam aar kër gi ku ci nekk ñu wër teg fa benn wanaat ba kër gi mat nga xam ne duñ fi mun a suul dara Sëñ Tuubaa ne ko nangul naa lu def na ñetti guddi yoo xam ne Buur Siin day toog fii Sëñ Tuubaa toog fële di jàng téere di julli Buur Siin toog ca beneen pegg kër ga ñuy xoolante su waxtu xéwal jotee Sëñ Tuubaa yónnee ko xéwal li mu war a lekk li mu war a naan ataaya ak lépp dara manqué woon Buur Siin noonu la ñu toogee ba le 13 bi ñuy juin 1902 ñu mu délégation bi ñëw ànd ak mission bi mbaaxaan jiite ko tubaab ya dégg naa am na ñoo xam ne Thiès lañu taxawoon di xaar rapport bi am na ñoo xam ne fii ci rond-point 28 bi tubaab yi ñëwoon nañ ba foofu tamit waaw waaye egsi wuñu ci kër gi mbaaxaan la si kër donc ba ñu ñëwee tamit def seen visite yi ca la mbaaxaan xaree maalu Serigne Touba toog ci kaw Serigne Touba toog ci suuf yooyu yëpp xew na Daaru Marnaan waaye bañ jógee ci loolu dégg naa bay tubaab bi di ñëw xasida yaa Rahmaan yaa Rahiim boobu fa la ko Serigne Touba waaw fa la ko fa Serigne Touba bind kër googu nag dafa nekk symbole boo xam ne tey jii sëñ Abo ci baaxam ba ma demee ñaan ko ndax ma mun a defar kër gi dama ne sab denc la woon ndax fii la sa maam Buur Siin fekke woon donc ñu ngi ci chantier boobu ñu ngi koy defar ñu ngi gërëm sëñ Abo bu baax ndax ñun de ab taalibe kese la suñu tànnoon ci taalibe yi jox ñu sax ñu jël su tànnoon ci doomu taalibe yi sax jox ñu jël dinañ ko jël dinañ ko jàppe niñ ko war a jàppe dinañ ko téye ak ku mu ñu mënoon a jox dinañ ko téye ba mu xam ne sëñ Abo la ñu téye moom ci bopp waaye defu ko
joxuñu sëtu taalibeem joxuñu doomu taalibeem ñu leen di sant yéen tamit di sant waa kër gi di sant waa kër Buur Siin ci sagal bi ñu ko sagal ñëw bàyyi fépp ku doon màggal feneen tey jii ci moom ngay ñëw di màggal te waa kër Buur Siin rekk fi daje waa kër soxna Diouf waa kër Sami Diouf waa kër Kumba Det waa kër Cheikh Diouf waa kër Mayekoor kenn desul ci famille Buur Siin ñëpp seen sët a ngi fi wala seen doom mu leen di sant ñun ñëpp ma leen koy jot allahumma salli ala sayyidina Muhammad. jërëjëf mbokki internautes yi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo jógee ci le président Arona Coumba Ndoffène Diouf muy kàddu yi am solo mu dellu siwaat ci histoire bi nga xam ne moo doxoon diggam ak maamam Buur Siin Coumba Ndoffène ak Serigne Touba waaye muy kóllëre bu yàgg goo xam ne doxoon na ci seen maam yi loolee it maamam wéyal ko ak sëriñ bi waaye ñu gis ci ne kon maamam ku amoon kóllëre la waaye it ku dëggu woon la te loolu bokk na ci li jafe ci jamono ci kon li nga xam ne mooy histoire Buur Siin Coumba Ndoffène Diouf lu ñu war di waxtaanee la rawatina diggam ak sëriñ bi soxna May noo ngi lay sant yow it macha allah ndax it ki la war a sant moo la sant kon bis bi tey képp ku ci ñëw rek yow la ci ñëwal ndax sa bisub maam la wax dëgg yàlla lii nga def it am na solo lool ndax dañ ne buñ ne diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax waaye ku mën a ñëw di seere ci soxna jàmbur yaakaar naa borom këram moo ci gën a yey kon tey le président Arona su seeree ci yow lii loo jëf la boo ko jëful woon tamit yaakaar naa mën na ko bañ a wax ndax ku xam dëgg nga ne woon ci maamam moo ne ci moom kon nag Mbàkke yaa ko jëf donc lay ñaanal tamit suñu borom lafal la cat ba tracé bii nga xam ne tegu nga ci ba Arona mën a seere ci yow lii tamit suñu borom wéyal la ci loolu kon nag macha allah sa jikko rafet na bu baax di sant Modou Diouf ci caméra bi den moo ko Arona Cissé moo nekkoon ci kàddu gi di sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ñu ñëwoon fii seet si soxna May ci kër Arona Coumba Ndoffène ci màggal gi kon noonu lañ ko dundalee macha allah ci jàng alxuraan jàng xasida waaye amal ay bernde dundal bis bi fàttaliku gane àdduna Cheikh Mamadou Fadal Mbacke mi nga xam ne jàmbaar la woon yoo xam ne taxawaayam kenn dootu ko ràññee kon mbokk yi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ngi fi teewee ren yàlla nañ ko fi teewee déwén wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi